بسم الإله ينمو لهائي بلا مناهي ولا انتهاء بسم الإله ينمو لهائي بلا مناهي ولا انتهاء بسم الإله ينمو لهائي بلا مناهي. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. xam naa ñu yeesalaat sunu nuyoo jëm ci mbooloo mi gannaaw ba mbooloo mi jullee tàkkusaan ba noppi ñu fas yéene mottali liggéey bi. maa ngi dalal fii ci sama wet nag waa diwaanu ëhlu xasida nga xam ne ñi leen fi teewal muy sëriñ Mbay Wilane. sëriñ Mbay Wilane nag moo jiite kuréelu ëhlu xasida parcelle 1 ba 7 jàpp cité Aline Sow cité Nations Unies wala foofu nga xam ne mooy Fadia mbooleem ñoo ñëpp rek sëñ Mbay mi moo jiite liggéey boobu nekkaat nag ci kuréelu diwaanu ëhlu xasida yi ci toog ak ci wetam mu feggoog moom muy kenn it ci jëwriñ yi nga xam ne mi ngi jugee ba fële ci Tëngéej nga xam ne mbooleem kër sëñ Touba gi ak Tëngéej ak yëpp moom ci njiit yi la bokk muy sëriñ Ba Malick Cissé teewal fi mboolem gox boobu yëpp waaye nekkaat ci biir liggéey bii nga xam ne muy diwaanu ëhlu xasida kon sëñ Mbay ñi ngi lay nuyu. waaleykum salaam wa rahmatulah sëñ Fallou ngay fay بلا مناهي di la ولا siyaara bu baax a baax a baax a انتهاء baax بسم di siyaar الإله mboolem ينمو لهائي waa daara ji بلا nga xamante ni مناهي ولا ñoo ànd tey ak mboolem mbokki jullit yi ak mboolem mbokki taaliba yi di taxawal bésub xasida fii ci Touba Parcelles unité 13 ñu koy defee ci bërëb bu màgg bu sell muy ci jumaa ji yàlla suñu borom dogal ren jii mu nekk ci fukkeelu at ren jii mu toll ci fukkeelu at ren jii yàlla suñu borom bi dogal ñu koy defee ci bërëb bu màgg muy fii ci jumaa yi unité 13 unité 7 mboolem daara yi fi nekk yëpp ak daayira yi ànd ko ak waa fédération bi di màggal tey jii bisub xasida muy bisub xasida yi ñun nag suñu borom dogal ci coobareem ñu ciy sant yàlla bu baax a baax a baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jërëjëfal ku tedd ki seexuna seex ahmadul xadim di ñaaramal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine yàlla suñu borom bi dogal ñu teew fi daaw teewaat fi ren at mu jot ñu fiy teew yàlla suñ borom dogal sëñ Seex Mbàkke moom mi nga xam ne fuñ ko gisee rek xel yëpp dem ci sëriñ Amsatu Mbàkke mi nga xam ne moom la sëriñ bi jiital ci mboolem lu jëm ci waa diwaanu ëhlu xasida nga xam ne ki fi toogal sëriñ Touba muy Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na ko fi suñ borom gën a yàggal te yokk ak wéram amiin te gën koo dëpp kàttan bu baax a baax a baax nga xam ne moom saa su suñ borom dogalee muy joxe ndigal ci lu mel ni bisub xasida moom lay wàccee ndigal li mu àgg ci mbooleem njabootu sëñ Touba gi yëpp waaye àgg ci mbooleem murid yi àgg ci mbooleem jullit yëpp yàlla dogal na nag diwaan boobu nga xam ne ñoo ko bokk séq te moom mu nekk ca kanam fii ci ndakaaru nga xam ne diwaan bi li jëmi diwaan bi yëpp Seydina Aliou Diop moo ko jiite di jëwriñ ji fii ci ndakaaru nag nga xam ne lii région ndakaaru sëñ Yirim Aaw la yàlla dogal moo ko jiite waaye yàlla dogal itamit ñu toftal ci moom sëñ Xabbaan yàlla dogal itamit ñu toftal ñu ci ginnaaw sëñ Xabbaan yàlla nag dogal ci coobareem tey jii sëñ Yirim Jénn nekk Europe sëñ Xabbaane tamit waxoon na sax ne am na yéene ñëw waaye xataayu jamono tax na ak seegul ñu doon yëkkati ay kàddu ci kàddu diwaan yi nekk nag ndaw lu xeebu loo xam ne néew na lool ci yëkkati kàddu diwaan bi ndax diwaan bi ni mu toll ak dayoom
ku yëkkati ay kàddum daa am tolluwaay boo xam ne moom nga war a toll waaye jéem rek la ñuy def waaye nag di sant bu baax a baax a baax ñoom ñi nga xam ne ñoo taxawal bis bii ndax ak lu mënti xew ànd nañu diwaan bi ci liggéeyub sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moom la sëriñ bi teg ci loxoy kilifa gi nga xam ne sëñ Xaadim ak sëñ Maxtaar ak mboolem waa daara ji yëpp rek lépp lu ñuy def ñoom ñoo koy bokk di ko ànd ci liggéeyub sëriñ bi te loolu it muy lu yàgg lool ndax mën naa wax ne ñun ñii ñëpp kenn ku ci nekk fu mu ne nii ay muskalaf nga te bi ñuy door a commencé di ànd di taxawal liggéeyub sëriñ bi fii ci diwaanu Parcelles boobu ñun ñëpp mën nañoo wax ne kenn ku ci nekk dencagul sax soxna te kenn ku ci nekk dem nga ba yàlla dogal ci yow nga nekk ci biir liggéeyub sëriñ bi ba njaboote kon ànd gi yàgg na te ànd gi tamit dëgg la te yàlla ak ñu ci dimbali lépp di rafet di tëppoog ni ko sëñ bi bëggee kon loolu moo tax bis bi ku fi teew di nga am yëg-yëg ci ne murid yi nga xam ne ñoo féetee Parcelles ànd gi ñu ànd di dund sëriñ bi maanaam ñu ngi koy sellal ñu ngi koy rafetal ñu ngi ciy jéem a seet maanaam la nga xam ne dëgg-dëgg mooy bëggu sëriñ bi loolu nag ñun saa su nekk ci la ñuy taxaw di ñaan yàlla suñu borom mu gën ñu dimbali ñu gën a nosu ba lépp loo xam ne ñu ngi koy def rek ñu bokk ñun ñëpp maase ànd ko di yëkkateendoo di tegandoo te it di ci ñaan yàlla suñu borom defal ñu ci liñ ciy sàkku ñun ñëpp muy ngërëmu sëriñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Fallou ñu ngi sant di siyaar jërëjëf sëñ Cissé ñu ngi lay siyaar bu baax di siyaar mboolem waa diwaanu Tëngéej ñoom it ñuy kuréel goo xam ne ñun yàgg nañoo ànd ak ñoom ba ñu ànd ak ñoom booba ca ba ñuy taxawal màggalu le 11 novembre muy ñibbi si Serigne Touba Seexul Xadim ci Ndakaaru booba lañ ànd ak ñoom nga xam ne ñoom ñoo fa njëkk a taxaw di yëkkati xasida ñoo fa njëkk a taxaw tamit di taxaw waañ wa kon suñu ànd ak ñoom yàgg nañ waa diwaanu Tëngéej ñu ngi siyaar sëñ Cissé di siyaar mbooleem mbokki dongo yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah bismil ilaahi yanmuluhaadi bila manaahi wala intihaa'i